Salaamu alaykum wa rahmatullah, mbokk si internet Wuma TV. Ñu ngi am kontaan bu baax di leen dalal seen émission bi nga xamante ne ñeen ko doon laaj muy cosaanu fayda bi. Cosaanu fayda bi nag soo ko déggee bëri na ay surprise yu bëri yi nga xamante ne muy ci biir. Di leen jox dig daje même heure même fréquence Wuma TV ngeen ànd seeg seen mbokki taaribe Cheikh Sidy Lamine Niang. Salaamu alaykum.